waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi ñu ngi lay nuyu di la ziar di ñëw ci laaj bi nga xam ni moom nga laaj ci wàllum póon ci nga ni gis nga ay mag ay kilifa ñu koy def ci mel ne ay shérif ak i boromi xam-xam waaye da nga gis ñeneen ñu taxaw di wax ni dafa xaraam mbir mi ne lënt sa bopp lool nga si doom leerlu. waaw mbirum póon moom luñ ci wax mooy borom xam-xam yi yàgg nañ di ci wax. coow lu bare bari na des nañ ko ciy dégg yenn saa yi nga dégg ku taxaw wax ni dafa xaraam ndax dafay lor wala ku wax ni dafa xaraam ndax sàngara lañ koy tooyalee am ñu waxit ni dafa xaraam ndax xet bu naqari bi nga xamante ne moom moo ciy génn te yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere woon na ku dugg ku lekkum laaj muy ñëw si jàkka ndax xet mu naqare ba ñu bëgg a sukkandiku ci loolu xaraamal ko. am ñoo xamante ni ëppal nañ ci lool bañu ni sax kuy tux bu tuflee ci ak bërëb gàtt ñëw lekk ko gàtt boobu yàppam dootul dagan soowam dootul dagan ñu lekk ko. amit ñu waxit ni ki nga xamante ne day tux póon bu faatoo buñ ko suulee buñ ñëwee jekki ko waat dañuy fekk kanam gi wëlbatiku jóge penku dem soow. am sax ñu wax ni sax ci tox póon moo gën a moo raw njaaloo ci ñaawteef. amit ñu waxit ni daganul ci sharia daganul ci tasawuf ñenn ñi sax dem bay yéefarloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy póon. waaye liñ ci wax ci àtte bi rek mooy lenn li nga xamante ne li ci borom xam-xam yi wax nañ ko ku ci mel ne alaamatu Ahmed Baba ci qarna ashir wax na ni borom xam-xam yi dañu di ci wuute bi ba léegi. ñenn ñi taxaw ni dafa xaraam ni dul dagan ndax day lor ñenn ñi taxaw ni dina dagan bu nekkee du lor te it du lor yaramu doomu aadama bi te du ko def muy tàqalikook sogom. ñenn ñi taxaw na daal di koy daganal ci bu nekkee lañ koy jëfandikoo bariwul néew na lool ba pare ki koy jëfandikoo wattandiku na ko bërëb yi nga xam ne mbooloo dafay nekk wala biiri jàkka yu mel noonu boobaa dina dagan ñu sib ko ci ki nga xamante ne moom da ciy sax di ko def wala dafa koy def ci biiri mbooloo. ñeneen ñi taxaw ni dañ koo sib maanaam dafa bokk ci lënt yi te ne ku bugg a mucc na day mottandiku lu lënt yi parce que comme no xadis ba waxoon ni innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun. xalaal maanaam lu dagan lu leer la waaye lu xaraamati leer na am na seen biir na mbir yoo xamante ni yu lënt la képp ku wattu yu lënt weer dina wattu diineem waaye ku ci tàbbi rek mën na tàbbi ci loo xamante ne dafay xaraam. ñu ne comme na nga bañee comme lënt na nga bañ see tàbbi mooy li nga xam moo gën. wax jooju ku mel ni Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti daanaka nettal nañ wax boo xamante ne ci côté boobu la jéng ànd ak ñoom muy wax joo xamante tamit lu neex nangu la waaye nettali nañ ci moom ni ci Burdul Muwassa ni moom dafa ànd ak ñi nga xam ne taxaw nañ ni dagan na ñaari wax yëpp nettali nañ ko ci moom. ak ñenn ñu bari ci borom xam-xam yi ci ngiru Shafii wala ngiru Imam Malik ak ngiru Ahmed ibnu Hanbal taxaw nañu ni dafa dagan. ñu bind ci na borom xam-xam yi bare bari bind ci ñi taalif ci ay qasida ni dafa xaraam ñi tamit taalif ay qasida radd leen ni xaraamul. bokk na si ñi nga xamante ne bind nañ ci ku ci mel ni imaam alaamatu Ahmed Baba ak sëriñam bi nga xam mooy Ahmed ibnu Mahmoud bind na ci ku ci mel ne Abu Hasan al-Ajhuri moom it bind na ci moom it borom xam-xam bu mag la ci ngiru Malik bind na téere yu bari waaye bind na ci tamit benn téere tuddee woon ko Gaayatul Bayaan fi ibaaxati duxaan wax ci lu baree bari. kadalika ci mel ni Ahmed al-Kalbi al-Maliki moom it bind na ci ak ñeneen ñu wuteeg ñi bind nañ ci ay rasaayid ñi bind nañ ci ay téere ñi bind nañ ci li nga xamante ne moom mooy al qasida. boor bu nekk am na kiy bind di saxal am kiy bind yi tamit di dàq. waaye ñi nga xamante ne nettal nañ leen nga xamante ne ku ci mel ni Abu Hasan al-Shuri ak ñu mel ni moom ñoom ñu ni dafa dagan ndax ñoom lu ñu gis mooy buñ ko jekkee ci alxuraan fi nga xam ne fa la ñuy jëlee aaye fa la ñuy jëlee atte yi ba mën a taxaw ni lii kat xaraam na wala lu war la waajib la wala lu ñu sib la wala lu dagan la yu mel noonu muy ñeenti place yi nga xam ni moom lañ koy tubbee lu ci mel ni alxuraanul karim wala ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam
wala ci qiyaas wala ci ijmaul ulama buñ demee ci yëpp mënoo faa amee benn tegtal bu leer nañ buy ñëw daal di xaraamal mbir mi. beneen bi ñu gis ni mbir mi tamit li nga xamante ne mooy póon du tàqalikook nit ki ak sagom maanaam ku ko jëf du tàqalikook sagom tey du li nga xamante ne moom mooy najaasa tey du am benn effet boo xam ne daf koy def ci ak cëram comme boobaa ñoom duñ mën a taxaw ni dafa xaraam. te al aslu ci sharia al aslu fil ashya al ibaha waaw biir sharia daal cosaan yépp mooy leen ibaax bu ñu demee ba amatuñu nas bi nga xamante ne sarix la buy ñëw leeral mbir mi te mënuñu koo qiyaas ak lenn ndax ñenn ñi dinañ taxaw di koy jéem a qiyaasal ak sàngara waaye qiyaas la boo xam ne jubul ndax bokkuñu jëm waaye bokkuñu it la ñuy jëf duñ ko mën a qiyaas. ulama yi tamit dajewuñu benn yoon def ittifaaq ni dafa doon loo xamante ne lu xaraam boobaa marji bi dafay doon delluwaay li nga xamante ne moom mooy cosaan ja ñu xool bu nekkee luy lor la ñu ne dafay lor bu nekk ndax islam moom bëggul dara luy lor bu nekkee it loru it ñu daal di taxaw ni kat lii du mën a lor ba duñ ko mën a boole ci lu xaraam yi. te mbir mii di póon nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ñu bañ ko seetee fekk nañ ni sobe nekku ci du lor buy lorit du lor ñëpp te it du doon loo xamante ne nit ki bu ko jëlee day tàqale ko ak sagoom comme ne lii na bu ko mbir nekkee mbir moomu na ci jëm moom du mën a xaraam du mën a xaraam buy xaraam it lay tax muy xaraam mooy la koy fekk si buñ demee ba gis ni kat mbir mi kat sobe dugg na ko boobaa ñu taxaw ni xaraam na ngir sobe ba ko dugg wala gis nañ ni mbir mi kat day lore bu boobaa mu xaraam ci ki nga xamante ne moom lay lor te loolu na ci niñ koy xamee mooy ci docteur boo xam ni ku am xam-xam la jullit lay tey ku dëgg la wala nit ki ci boppam def tajriba nga xam ne moom saa yu ko jëfandikoo rek dafay def ci yëg ak loraange ku metti yu mel noonu bu boobaa na si yëg loraange moom boobaa dafay taxawaayu xaraam ñoom loolu la ñu wax ba pare it ñu dellu radd mboolem wax yi nga xamante ne ñi xaraamal taxaw nañ wax ko ñu radd leen ci bokk na ci yooyu ñi nga xamante ne tax nañ wax ni dafa xaraam ndax sàngara lañ koy tooyale ñun leen waaw loolu bu dëggee bu ñu biree ni sàngara kat lañ koy tooyalee bu boobaa dina xaraam ngir li nga xam ne moom moo ko fekk si wa illaa bu wérul daal nekkul lu xaraam. ñaareel ba ñu waxit ni yàq alal la maanaam ka koy jënd di ko tox yàq alal la ñoom ñu tontu leen ni leen bu nekkee bu baax maanaam lu dagan nga ciy financer sa alal ci bii la anam nekkul loo xamante ne yàq la. ñu taxaw waxit ni dafay lor ñu ne waaw bu nekkee dafay lor it bu boobaa dafay xaraam ci ko muy lor waaye ni dafa xaraam mutlaqan ni ñëpp lay lor ñëpp a ci yem loolu wax la joo xamante ne amul cëslaay bu wér amul benn cëslaay bu wér ndax it gis nañ ni pour ay jàngoro yoo xamante ne boroom xam-xam yi dinañ ko ci faj te yooyu ñun am na luñ ci xam loo xamante ne gis nañ ko duñ ko werante. beneen bi ñu taxaw ñu nga wax ji nga xam ne wax nañ ko ni ki nga xam ne da koy jëfandikoo bu tuflee ci bërëb gàncax sax foofu gàtt ñëw lekk gàncax googu gàtt googu dafay xaraam ñu lekk wala ñu naan soowam kooku tamit wax la boo xam ni du dëgg du nekkul wax joo xam ne wax ju wér la ndax boo ko seetee ci amul fenn foo koy mën a indilee cislaay ci chariatul islam yi ba dëggal wax jooju comme kooku waxum neen la du doon wax joo xamante ne waxu xam-xam la. beneen bi ñi nga xamante ne wax nañ ni qiyaas ko ci li nga xam mooy laaj ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere woon na ku jëfandikoo laaj mu ñëw jàkka ja ndax xetam bu naqari ba bañ a lor ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci jàkka yi ñoom it radd nañu wax jooju donte yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ku lekk laaj bu ñëw ci jàkka ja loolu teewul ni laaj ba léegi dafa dagan xaraamulu laaj benn yoon. benn wax ji nga xam ne wax nañ ko ni ki nga xam ni dafa doom tox poon bu faatoo ñu suul ko boo ko wëlbateew da ngay fekk kanam gi nga xam ne la féete woon penku daal di féete sow wax jooju tamit wax ju yoo xamante ne wax ju wérul la amul cëslaay te it daanaka waxum jaahil la gën a nuroo. beneen bi wax ji nga xamante ne wax nañ ko ni ki nga xamante ne maanaam tox woon moo gën a tar ñaawteef ci li nga xamante ne moom mooy njaaloo kooku tamit wax la joo xamante ne du wax ju wér ndax ñaar yi mënuñoo yem njaaloo alquranul karim moom moo ko jàngale teg ci daan bu nekkee jaam la yan daan mooy tegu ci kawam bu nekkee gor la yan daan mooy tegu ci kawam bu nekkee dafa mus na nekk ci sëy yan daan moom mooy tegu ci kawam kooku alxuraan moo ko jàngale kon kooku mënta yam ak lii nga xamante ne ba léegi amuñu cëslaay sareex boo xamante ne dina ñëw
daal di koy xaraamal. wax ji nga xamante ne wax nañ ko ni laa yajuuzu shar'an wala tasawufan ni daganul ci sharia te daganul ci tasawuf. sharia moom wax nañ ko fi nga xam ne fa la ñuy tubbee pour mën a xaraamal ci quran wala ci sunna wala ci ijmaa ulama wala ci qiyaas moom mënoo faa jaar ci anam boo xamante ne moom lañ ko miinee ba mën a taxawal daal di dàq loolu. wa amma tasawuf na tasawuf moom du moom mooy daganal wala mooy xaraamal. tasawuf daal luñ ci xamee mooy moom xam-xam la boo xam ne dafay yittewoo biiru doomu aadama maanaam raxas biiram ba mu set wicc ci xol bu tilim ci xol bu takkook caaxaan ci bakkan joo xamante ne bakkan ku beew la yu mel noonu kooku la ñu xamee tasawuf. wa amma na di indi àtte sharia ñu fay jëlee muy ñëw di araamal wala di daganal yu mel noonu kooku moom du tasawuf. wax ji nga xamante ne di wax nañ ko ni kenn ci mag ñi mus nañ ko am na ko musu ñëw laaj ko ba xam tux dafa xaraam ne mu ni ko taalal mu taal di tux ba muy bëgg a jeex mu bëgg koo fay mu ni ko bul fay continuer mu ni ko damay laq mu ni ko kon yaa ko waxal sa bopp boo continuer dalay laq. kooku tamit wax la joo xamante ne moom vraiment du wax joo xamante ne mën nañ see tegteloo bay daganal dara ci sharia wala di ko àtte ndax sharia moom nañ xam ne du waxu caaxaan. ay textes yu leer ñoom ñoo ko fi indi te kay daganal koy xaraamal mooy borom bi subhanahu wa taala. lii nag lenn la ci wax yi nga xamante ne taxaw nañ ni lu dagan la ñoom ñoo wax ji ak yeneen wax yu bare bari yoo xam ni bañ a guddal moo tax duñ ci jaar waaye ñu xam ni lépp na gëstu la rek borom xam-xam yi moom ku ci ne sa tolluwaay ak ca gisin ak sa dayo ci ngay waxee di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla taas ñoom ñëpp seen barke ndax mujtahid bi moom bu gëstoo daj la muy am na ci tiyaaba ñaari tiyaaba waaye bu gëstoo yi tamit te daju dit am na ci tiyaaba te lii lépp ay gëstu la lii lépp bëgg gis dëgg moo tax te yàlla nañu yàlla wan dëgg bi jaahi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.